ci len nak bi diko tek ci loxom li nga man dalé loxo yow mi bëgg jël ci nak bi lo xamné ni jaadu te jekku waxol deug way may mom di daxina la ko ram li jott ko bi dax yow bayiko xara defé na barke jaay ci raf yow barke jaay ci raf may dara ci dara rek yow ko ma rusu ton jaay dara la may na ko ma rusu ton jaay dara la moytu manala won dana la gagne man la manula fi manula manula ful door manula akala way war nga ko tan war nga ko anam manula way rek len yow def mo fekk ci keer gi nga man faalé mo fi fi lu kay kay bay ko mu dem bo nekké xalé bu jigéen da nga nekk taw sa kër da ngay bañ ci bu baaxa baax
yo as mën na nekk jaar si këram bu ko yaayam ak papaam defalul sax maga bi mën nañ koo defal yow nag fii kan moo lay defal ku dul sa papa te xam nga ne sa papa li ñu koy teg nii yëpp dafay nekk di góor-góor la bi saxale dafa am jom rek waaye attanu ko yow léegi soo ne da ngay jënd bi jasneer jasneer mi te ñaata la see jëndal ak ñaata ngay fay pour ñu ñëwal la ko su ma doon yow daal doylu si luñ la jox lu ma munti jox ma jëndal la ko su ma la joxee nga doylu si as bu la waxee flop daf ko ko yow daal génn yaa xam na ko ciy génne de xale nga sa xarit la sa morom la bu mu tax mu xamal la waaye bu mu la yeb tamit waaye ay flop daal ak ay gis dara ci biti nga ñëw nga ne mun nga bëgg ngay ñëw di ma taxawal su ma sañoon daal doo mel noonu parce que yarewuma la ko bi nga nekkee xale ba tee nag loolu nekkul sa jikko bu toog ba léegi di ko def sa jikko baax na yaay kon waa man daal bu ma déggalee mu ma gën a te xam naa ne loolu du ñu boole parce que yarewuma la ko bul toppandoo donc jigéen bu buggee noo ko baax na fàttel yooyu sax léegi yow kii gëj naa ko gis si kër gi de léegi Fadja ñetti fan yi yàlla ngi nii gisuma ko ci daxaw sa papa Fadja waa haay koy yëguloo man de yëguma si dara nga man bëcc gi damay nelaw rek sa papa Fadja daa def doon xeex ak sa baay fekkee ma ko de waaye ku ko fekkee moo ko vidéo du xeex sa nel def doon dóor sa baay dóor moom léegi yëpp na ko de sa papa Fadja daa def dóor sa baay ba loxoom beeg yëpp a buruutu xam nga leen booleem yàpp nag napp sa xariti seen xariti papa borom alal bi waaye kii waaye sa liggéey Moodu waaw oncle Moodu ki lay di jox nag yi nag ngoog moo jënd nag daa jox leen sa papa nag xam nga taamu na ko at bu jot mu ne ma moo ciy ëppale xam naa dafa di ëppale nag waaye dafa gën a def ko si loxo Fadjax. pour bu sant saw noonu rek la mel dawal moom amu si ngor. moo tax it dóor nañ ko de. léegi nag moom Fadjax. gént kër gi sa baay nag doo dugg kër gi daa mu ne dafa gént kër gi ñetti fan a ngi nii dugg. moo tax ma gëj koo gis si place ndogookaay bi. xaw ma bu mu féetee. léegi anamu moom. gisuma ko daal ay yaa du ngeen ko neexal nag. yaay doomam du man.